jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi déglu rajo Rewmi FM 97.5 seen émission pencum réew mi mooy am samedi bu jot bu 15h jotee jàpp 16h tey nag ñu dellu am mbégte daal di ci invité ministre conseil Cheikh Abdoul Mbacké Gaïndé Fatma ñuy nuyu bu baax sunu mbokku auditeurs yi ak sunu mbokku auditrices yi Mamadou Diaw Diallo moo nekk ci technique bi monsieur le ministre conseiller. wala ma ne Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaïndé Fatma maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Djily di nuyu mboolem ñi nga nekkal di nuyu itam mboolem mbokk yi ñu déglu yëpp di leen masawu di leen jaajëfal. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma yow nga nekk ministre conseil dëkk fi nga xamante ni moom mooy Touba ñu toll jamono joo xamante ni ci àdduna bi yëpp actualité bi benn la muy mbirum woppi coronavirus yow bi nga ko déggee ci àdduna bi déggandoo ko ak ñëpp mu daal di commencé law jóge Chine di dem ci yeneen réew yi lan moo ci sa nekkoon sa xalaat bi nga ko njëkkee dégg ak ni muy lawee ak ni muy rayee ci ay nit. waaw xam nga moom ak si réew moom ñun ñëpp ñoo ko doon déggandoo waaye boobu xam nga wax yi def ci bari woon te amul kenn ñun koo xam ne xañ na defoon na ci ay gëstu ba xam jàngoro gi ni mu demee dëggantaan booba ñu bari li ñu leen wax rek mooy jàngoro ji du accès Afrique jàngoro ji du rey nit ku ñuul ay rumeurs yu bari mais ay rumeurs yoo xamante ne quand même c'est pas fondé waaye plus ñuy dem plus quand même coow yu diggante di bari ñi mi daal diggante di bari nag ba ñu xëy rek mu nekk réalité ci suñu biir réew nekk bi ñëwee ci réew mi nag vraiment ci lañ xam ne kër lii nag du ay caaxaan kenn ku nekk nag xam lan mooy vraiment danger bi nga xamante ne mi ngi ci biir jàngoro ji ci boobu nag ci lañ nag nañ ci jóg nag taxaw ci kenn ku nekk nag bay ci waaram ñu ñaan yàlla rek mu gën waat ko ci réew mi waaye au début moom ñun dañ ko jàpp woon jàngoro yoo xam ne du ak fii la woon. d'accord jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad léegi dikk na ci réew yu bare bari ci àdduna bi ci Afrique tamit am na réew yu bari yoo xamante ni laal na leen bi mu dikkee ci réewum Sénégal tamit gis nañ ne bi mu fi doog di dugg am na mesures yu bari yoo xamante ni jëluñu woon état d'urgence bi tëjuñu woon frontières yi ba jàngoro ji dugg fi ndax yow bi mu fi doog di dugg bokkoon nga si ñi xalaat ne war nañoo gaaw a jël ay mesures. waaw xam nga boo seetloo dama koy wax moom bi muy soog a dugg ci réew mi nag wala sax xam ne moom dugg fii xam moom boo jëlee ko mel ne Sëñ Mountakha moom ci la commencé woon di wax ndax bu ñu fàttalikoo ba bi njëkk a digle naan nañ jàng ñaan boobu jàngoro dugg ci réew mi def na ko ñu toog lu ma juróomi fan jàngoro ji ñu soog a annoncé ne dugg na ci réew mi ñu soog cee wax mais quand même développement bi ni mu demee nii ak ni mu gaawee. ci njëlbéen gi rek am na mesures yoo xam ne mënuñ ko woon a tëb di ko jël su dee quand même trop radical moo tax nag riposte bi day nekk rek de manière graduelle foo xamante ne bii fa la toll mu nga xam ne waaye docteur yi parce que actuellement nii ñoom la autorité di déglu ñoom xalaat buñ ci joxe conseiller ko ñi nga xam ne ñooy décideurs yi ñu soog a jël mesures yu mel noonu mais foog naa ne quand même li nga xam ne noonu lañ ko saytoo ba nëga ni jàpp naa ne am na succès parce que ni mu lay wut lool ci biir réew mi donte kenn nit dong sax ëpp na li ci faatu ci biir réew mi itam bëreewut ni mu bëree ci ay réew yu bari ba sax am na ñoo xam ne ñu ngi jël exemple ci Sénégal kon jàpp naa ne nañ jàpp daal ne épidémie la boo xamante ne bii moo ëpp doole réew yu mag yi parce que épidémie boo xam te na Chine te na France te Italie te États-Unis Espagne réew yu mag yooyu yëpp foog naan suñu réew yu ndaw yi xaju ci kon nag jàpp naa ne daal ni nga xam ne noonu lañ koy saytoo nii nañu sant yàlla ci li nga xam ne moom lañ ci jot a am te nag gën a góorgóor te dolee fagaru. léegi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma li nga xam ne tamit moom la ñëpp seetlu mooy réew yu bari ci àdduna bi jàngoro ji ba mu fa duggee benn semaine rek da ngay dégg ñu ne ay junni nit ñaari junni nit ba mu yàgg ngay dégg ñu ne rey na fa ay junni nit te Sénégal ba mu fi commencé ba léegi ëpp na weer mais soo xoolee lim bi ci Afrique sax ñi mu fi rey bu doon kenn sax comme ni nga ko waxee bari na mais bu dee Sénégal gi mën nañoo wax ne par rapport yeneen réew yi bëriwul ndax yeneen réew yi benn semaine rek mu law ay junni ngay dégg mais Sénégal ba léegi dégg goo fi loolu maanaam jàngoro ji dafa sonal nit ku ñuul wala yow lan moo ci sa xalaat ci loolu. bon loolu am na loo xam ne réalité lii réalité moo di suñu kër docteur yi ni jàmbaare suñu fajkat yi kooku réalité la quand même jàmbaar lañ ci trop. mais est-ce que Cheikh bi mën nañoo jàmbaar ba gën a jàmbaar wala ñu ëpp ay jumtukaay bitim réew. c'est plusieurs facteurs dama ne la am na loo xam ne réalité la
réalité mooy li nga xam ne ñun mën nañ ko teg suñu loxo li des ay hypothèse la ci la jëm si donc li nga xam ne mooy réalité bi mooy suñu kër docteur yi li nga xam ne noonu la ñu góorgóorloo te ñëpp nangul leen beneen réalité bi aussi moo di ne sensibilisation mag bi nga xamante ne bi aussi def nañ ko ci ak matuwaay yi nga xam ne aussi état bi jël na ko ci am na yoo xam ne nag aussi mooy ay hypothèse la am na ñu ne Nivaquine bi nga xam ne doon nañ ko naan ñun ñëpp ci bi ñuy gone dimbale nañu ba xëy na jàngoro gi ni mu war a lawee wuñu mais hypothèse la c'est pas encore prouvé scientifiquement. jeunesse su également population bi daf ci joué ndax boo xoolee boo demee en Europe mag ñi la gën a sonal ndaw ñi sax comme ki daal ñaari dafay wér fii aussi Sénégal boo xoolee ci 7 décès yi fi nekk yëpp kenn moo ci am 55 ans ñi des yëpp am nañ plus de 60 ans kon aussi day mel ne mag ñi lay sonal te boo xoolee fii population bi plus de 70% population bi ay ndaw lañu majeure partie ñi bi dal aussi ay ndaw lañu kon loolu aussi mën nañ ne facteur la boo xamante ne bi aussi quand même joué na ci beneen bi nga xam ne aussi am na ci solo jàngoro gi dañ lay wax ne da raxas foo toll yow en tant que jullit di nga jàpp juróomi yoon dans la journée loolu aussi mënuñu wax ne amu ci incidence Sénégal aussi ni mu nekk dëkk boo xam ne dëkku kilifteef la nga xam ne aussi bu kilifa yi waxee danañ déglu ku mel ne si mun taxaatee bu taxawee jiite ab sensibilisation loola faaw mu def effet ak nag ñaan yi nga xam ne aussi suñu nit ñu baax ñi ñu ngi koy ñaan donc facteurs yi yëpp foog naa boo ko boolee day jox Sénégal un certain nombre d'avantages boo xam ne mel na réew mu dul Sénégal man nga ne xañ na du ko amee noonu. d'accord léegi bi nga xamante ni jàngoro ji dugg na Sénégal commencé fee law gis nañ ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di président Macky Sall woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci way politique yi woo société civile bi woo kilifa diine yi ñëpp mu woo leen waxtaan ak ñoom ngir ñu bokk xeex bi woote boobu noonu yow sa gis-gis. non woote bi lu baax la moom mi leen woo def na lu baax. ñoom ñu koy jiw aussi def nañ lu baax. parce que tey dañoo toll foo xamante ne bii mën nañ ne benn Sénégal moo am benn noon la ñu am benn intérêt la ñu am te boo xamee Sénégal aussi xam nañ ne am nañ quand même esprit de dépassement suñu leader politique aussi am nañ quand même niveau boo xamante ne permettre na leen ba ñu xàmmee lan mooy intérêt Sénégal ak lan mooy seen intérêt politique wala lan mooy seen intérêt personnel te heure bu intérêt Sénégal taxawee rek kenn ku nekk ñoom donc day fàtte boppam donc loolu moo sabab ba. moom woo gi mu leen woo ma rafetlu la te foog naa réew bi yëpp ko rafetlu ñoom aussi wuy si gi ñu wuy si lu ñu rafetlu la te réew mi yëpp ñoo ko rafetlu ba tey jii vraiment ñi ngi nekk benn def bloc loolu aussi ci facteur de réussite la bokk parce que tey bu fekkoon président dafa nekk fee di jël ay décision opposition bi nekk ci côté ba di sànni ay xeer di ko divertir du ñu am sérénité bi nga xamante ne bii aussi moom la ñu am mais comme on est tous dans le même sens. ñun ñëpp mën naa ñoo bokkandoo xalaat ñun ñëpp ñooy yëkkateendoo ñooy jëfandoo loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne bii aussi boo tax suñu borom may ñu ndam li nga xam amagoon nañ ko ci kaw jàngoro ji. mais encore une fois bu ñu naagu c'est important. d'accord mais gis nañ tamit bu passé woote bi njiitu réew mi di président Macky Sall woote gis nañ tamit xalif général des Mourides moom su ma jumul bokk na si ñi njëkk a génne 200 millions dugal ko ci force Covid 19 bi sëriñ bi appel boobu mu def tamit ak kuréel gi ñu teg ngir dajale xaalis ngir saafara jafe-jafe yi nga xamante ni Covid 19 bi dina ko indi ni gàllankoor yow lan moo ci sa xalaat. non xam nga sëriñ bi sax moom. bi muy génne xaalis bi booba force Covid 19 bi taxawagut avant ñu koy taxawal di lancer un appel au don ci la sëñ moom joxe 200 millions sëñ bi def na ko foog naa le mercredi ou le jeudi ñu dem ba ca samedi ja ñu soog ko taxawal kon xam nga toujours dama ne la sëñ bi dafa am une longueur d'avance. donc joxe googu mu joxe aussi nag xirtal na. mboolem en tout cas ñi nga xamante ne bi aussi ñoom la yilif te sëñ bi tey kilifteefa même passé na ñi nga xam ne ñoo su ko jébbalu ci moom ndax képp kuy Sénégal rek jàpp nga ko kilifa donc wane na yoon woo xam ne yoon wa rafet la kon xam nga loolu lu am solo la bon li ci des nag moom xam nga Sénégal moom day am yoo xam ne mënut a jàkk seen ni mais li nga xam ne mooy li wér moo di fond bi lu baax la ndax permettre na ñu Sénégalais yi mobiliser wu dajale ci seeni wërsëg ndax dañuy wax ndimbal lañ fekk loxol borom bu ñu nee FMI jox nañu ay 260 quelques milliards Banque mondiale 130
BIT BOAD BAD kenn ku nekk joxe ñu ne kat waaye nag xeetu Sénégal la ñu joxe ñu ne kat xeetu Sénégal ñoom yëkkati nañ tant de milliards ñoom aussi def ko ci fonds bi. Le gouvernement également par des réajustements budgétaires également jël lu mat 400 milliards war na ko jege aussi def ko ci fond bi kon day mel ne suñu ñàkk bopp moom moo ci jiitu loolu nag day wane aussi taxaw goo xam ne ak yitteel goo xam ne mbir mi yitteel na ko nit ñi ak également xam gu ci xam importance su xeex bi ñuy xeex lii xam ne kat mën naa faagaagal suñu économie mën naa faagaagal suñu bakkan mën naa faagaagal suñu lépp kon foog naa li am solo rek moo di tey jii ñu xool foofu. te rafet njort jàpp naa ne bon dina samay wax yu sew yoo xam ne peut-être mënut a ñàkk mais foog naa du nekk loo xamante ni vraiment ay wax yu am solo lay doon. d'accord léegi li nga xamante ni tey mooy comité de suivi pour xaalis bi teg nañu benn kuréel boo xamante ni tey général François Ndiaye moo ko jiite ngir saytu ko dugal nañ ci lu toll ci 30 personnalités ñii ci ay ministères représentant assemblée nationale ak ay institutions société civile bi ak secteur privé bi ak ay association consommateur loolu ñu teg noonu ndax yow si sa gis-gis jàppoo ne avant que ñuy jënd 69 milliards di ko jëndee dund lañ waroon teg comité bi ñenn ñi dañoo jàpp ne lañ waroon a njëkke wuñu ko yow lan moo ci sa gis-gis. non attends jënduñu 69 milliards dund de. maanaam dañoo jël 69 milliards. pour def ko mais jëndaguñ ko. li ñu jënd ci dund jéego sax loolu ça doit être une trentaine de milliards à peu près. waaw de 69 milliards yi dañ ko boo xoolee waaw xam naa ko dañu gën non xam nga dañu jël 64 milliards pour la santé. jël 69 milliards pour appui aux nécessités. 12 milliards pour diaspora bi. voilà donc enveloppe globale boobu mooy 69 milliards. ci biir 69 milliards yooyu li nga xam ne mooy marché yi nga xam ne moo jàllagul avant la mise en place du comité moo nekkoon marché riz bi. waaw marché riz bi boo ko xoolee boobu motu sax 30 milliards. kon bu ne dépensé nañ 69 milliards ba pare amul kenn koo xam ne également fayaguñ leen dara te loolu mënutoon a xaar. waaw maanaam li ma bëgg a wax 69 milliards yi mooy répartition bi nga xamante ni nee nañ 69 milliards lii ak lii lañ siy def avant ñuy wax lii ak lii la ñuy def si 69 milliards yi est-ce que boobu taxawul comité ñi wartoon njëkk si gis-gisu ñenn ñi. gis-gis la mais aussi du comité de pilotage comité de suivi la. c'est différent comité de pilotage bi moo am prérogative bu daa di ne lii ak lii nii la ñuy répartir fonds yi lii lañ ci jël. lancer marché yi attribuer ko réceptionner ko transporter ko livrer maintenant comité de suivi lan mooy liggéeyam mooy après moom bu dikkee xool processus boobu est-ce que respecté na norme bi nga xam ne moom la respecté est-ce que li ñu wax def nañ ko est-ce que li ñu def également sàmponé na ak yoon est-ce que également li ñu def lenn lu ci nekk fa mu war dem na fa est-ce que dërëm bu ne fañ ne fa lañ ko dugal est-ce que dugal nañ ko foofu ba effectivement te ndax est-ce que waroon na fa dugg loolu mooy rôle comité de suivi kon comité de suivi fi ñu toll nii liggéeyam amagul lenn loo xamante ni maam waroon naa am ñu def ko te moom taxawul waaye nag bés bi tey jii vivre itam naa dem bu ñu koy séddal rek comité de suivi moom liggéeyam day daal di commencer dem xool est-ce que lañ nekkat moom la ñuy yóbbu disons Bambey est-ce que yóbbu nañ ko fa est-ce que dañ ko jox ñoom lañ ko war a jox est-ce que doon livré la ma waxoon ne moom lay livré est-ce que livré na lu toll noonu est-ce que li nga réceptionné noonu la toll est-ce que li ñu distribué noonu la toll ka doon transporter la mission donc kenn ku nekk ci def ci enquête yu leer a leer teg ko ci ay kii également mu nekk des enquêtes sur le terrain après maintenant ñoom il faut ñoom aussi nag maintenant ñu def seen rapport mais ñoom seen liggéey yéexagul parce que seen liggéey mi ngi soog a tàmbali. d'accord mais jàpp nga ne yow xaalis bi bu ñu jëndee dund gi fayal nit ñi seen factures yi ak seen facture courant yi ak ndox yi jàpp nga ne loolu dina am njariñ ci dundu askan wi. askan woo xamante ni askan woo xam ne marché yu bari tëj nañ ko ñu bari liggéeyatuñ. dina mënta ñàkk am njariñ parce que tey jii borom kër boo jox ñaari saaku ceeb jox ko diw jox ko pat jox ko suukar lu gàtt mën na caa dund pendant un mois loolu amal na ko njariñ du rek donc kon mënuñ ne amul njariñ am na impact li nga xam ne kay xañ na moo dund impact mooy bu ñu ko jëloon caxatee ko ba kenn du ci am lu ko amal njariñ waaye bu ñu sélectionné 1 million de ménages daanaka ménage bu nekk entre 8 ak 10 personnes dana fa nekk kon bu ñu joxee lii lu gàtt mën nañu toucher entre 8 millions et 10 millions de Sénégalais en espérant que yeneen 6 millions de Sénégalais ki des xañ na aajo wuñ ko soxla wuñ ko léegi ñu nekkat fay nañ courant bi ñan lañ ko fayal képp koo xamante ne bii sa loxo jotu sa ginnaaw muy première tranche bi fayal leen ko à 100% ñi des également fayal nañ leen partie boobu
kon loolu aussi mënut a ñàkk njëriñ fay leen également ndox mi loolu aussi mënut a ñàkk njëriñ parce que loolu lépp ci poche nit ñi la waroon a génne dem kon am na xaalis boo xam ne économiser nañ leen ko kon loolu ñoom danañ ko mën a jël xañ na denc ko ngir beneen weer fekkee mbir mi na wala jël ko également def ko kii fekk ko seen yeneen yitte yoo xamante ne bii farata lay nekk ci ñoom mais je pense que ne mën a sun ne amulul njëriñ nit ñi parce que bu ñu dundalee pendant 2 mois 10 millions de Sénégalais loolu foog naa quand même effort bu considérable. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseiller moom la ñu invité tey seen émission pencum réew mi ci rajo Rewmi FM muy am samedi bu jot bu 15h jotee jàpp 16h Cheikh bi beneen laaj bi mooy lu jëm ci état d'urgence bi ñu décrété ko bañ ko décrété daal di li nga xam ne mooy transport interurbain ñu dakkal ko bu 20h jotee ñëpp dem tëri ba 6h du matin. loolu yow lan moo ci sa gis-gis ak ndax jàpp nga ne bokk na ci xeex bi loo xam ne tax na jamono ji mbir mi ni mu waroon a lawee ci réew mi laweewu ko ci réew mi. non gis nga lu ki nekk rek dafa basé wu ci ay études scientifiques. te bu ñu nañoo xam ne Sénégal nekkul jékku-jékki rek ni cëpp ci àdduna si ni cundum moom dong. Sénégal dafa bokk ci àdduna lëkkaloo ak yeneen réew yi ay nit dëkk fa taw di njëkk faa jaar ñoo ngi def ay gëstu yi am lu mu leen jox exemple la lay jox tey boo demee en France avant tawat gi dañ doon wax naan chaque malade dina wàll en moyenne 3 personnes ñu def confinement daal ne léegi moyenne bi mooy 0,6 personnes maanaam 10 malades yu ne 6 personnes la ñuy wàll au lieu de 30 personnes mais écoutez avant ñu def confinement bi réanimation yëpp fees dell hôpital yëpp fees dell tey jii am na ay hôpitaux de campagne yoo xam ne ñu ngi koy démanteler parce que soxlaatuñ ko ndax réanimation bi léegi bari na ay postes yoo xam ne libre na nga xam ne kon loolu lu réel la parce que jàngoro bi du dox nit ñi ñoo koy transporter di ko joxante di ko wàllante ci transport yi di ko wàllante ci marché yi di ko wàllante ci nuyoo yi di ko wàllante ci supermarché yi di ko wàllante ci seen ay jëflante kon day mel ne bu ñu fexee ba immobiliser virus bi au moins diggante 20h ba 6h du matin. nañu xam ne moom peut-être bés bi bu doon ko ñetti xaaj am na benn xaaj boo xam ne virus bi du circuler au moins virus bi waxtu woo xaj na dina wàññeeku kon c'est sûr que ne am na effet te bi nga ko defee Touba gisoon nga résultat bi fii à Touba dem nañ ba kaay jeex takk waaye ay nit ñu indiscipliné jógee fii di jël ay oto di dem ak dikk ba dugalaat fi tawat ji tey jii mi ngi ni tey hôpital feesaat na donc kon kooku réalité la dafay réalité boo xoolee tey ñi mu dal nga xool fan la ñu bokk. ñu ci gën a bari ay nit la yoo xam ne seen jëflante ak doomu aadama yi dafa bari. ay commerçant la ñuy doon ay marchand ambulant la ñuy doon ay jaaykat soow la ñuy doon kooku aussi réalité la boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko fii ci dëkk par exemple bu ñu exemple Touba kon day mel ne ay jigéen la ñuy doon aussi parce que jigéen ñi ñoom ñoo dem ci marché yi ñoom ñoo ëpp jëflante kon day mel ne képp koo xamante ni moo la ëpp lu muy jëflante ak ñeneen rek moo ëpp chance wu rattraper jàngoro ji kon c'est sûr que bu ñu toogee rek suñu borom mën nañoo suturaal. d'accord léegi dana ñëw ci kaawu Touba mais Cheikh bi li nga xamante ni tey mooy marché yu bari tëj nañ ko Sénégal jëflante yu bari yu mu doon jëflante ak réew instant bi dakkal nañ ko gis nga aéroport yi tëj nañ ko hôtel yi li mu doon dugal ci xaalis dugalatu ko ci xaalis économie réew mi mel ni jamono ji tey luñ jéng la maanaam mbirum koom ndax jàpp nga ne Sénégal dina gaaw a jugaat bu mbir mi sax jàllee. non lu métti la choc la traumatisme parce que boo xoolee y a 4 semaines ci ginnaaw boobu lañ ne woon en Afrique perte na lu mat 3 000 milliards de dollars 3 semaines ci ginnaaw kon bul imaginer tey jii ñaata la Afrique perte ci ab koom boo demee ci dëkk tubaab bi ñoom ñuy rawati encore kon parce que ay milliards d'euros la ñuy perte par dëkk kon loolu manque à gagner la boo xamante ne bii kenn mënu ko xayma bon loolu boo seetloo aussi loolu moo tax plan de résilience bi ñuy wax li nga xam ne moo jëm ci entreprise yi ngir suqali leen ak li nga xam ne moo jëm ci maanaam taw koom-koomu réew mi badu nasax badu daanu moo ci gën a bari. boo gisee aussi président di lancer un appel pour que ñu annuler la dette loolu aussi moo ko tax parce que dette bi daf ñu xëj boo jëlee réew mel ne Sénégal c'est 2 milliards par jour donc xaalis bu dul la donc mais c'est sûr que choc la boo xamante ne bu ci jógee dañuy jëm ci récession économique même kuréel yu saytu wàllu koom-koom nee nañu pour la première fois en 25 ans Afrique maanaam croissance am day
day nekk ci suuf zéro maanaam comme bi au lieu que mu yokku dafay wàññeeku Sénégal ñi ngi doon espérer entre 6 et 7%, tey jii nee nañu ça va tourner autour entre 3 et 4%. Donc c'est minimum 4 points de perdu. Donc c'est choc la boo xamante ne bii nag ci ñëpp la métti ñooñu nga lim dana métti ci ñoom trop même secteur agricole bi parce que ñu ngi jëm ci nawet bi mais fi mu toll nii kenn tëltu ruuji kenn xamul naka lay demee. donc mais boo xoolee tamit bitim réew li ñu doon dugal ci xaalis Modou yi. 1000 milliards. 1000 milliards de francs CFA chaque année. 1000 milliards de francs CFA chaque année. donc loolu la te tey jii ngi ne ba Sénégal di leen dimbali lu mat 12 milliards. loolu aussi manque à gagner la boo xamante ne bii kenn xamul nu mu toll. bon en espérant que bon foofu ñoom peut-être d'ici un mois xaj na moom dund ko dana reprendre foofu ci Europe. te bon ñoom itam xaj na sax moom lu ne dana am lu mu jur mais foog naa ñu fa amatoon kër ñu bare ba dañ leen may ay kii liggéey aussi dana fa gën a yomb. parce que tey tubaab yi seen population na wàññi ko moom danañ soxla peut-être ñeneen. d'accord mais boo xoolee Cheikh bi fi nga xam ne mooy bitim réew tey xam nga Modou yi te xam nga tamit Touba bëri na ay Modou taalibe yi tey mel na ni jàngoro ji ba mu commencé am na Modou yu bari yoo xamante ni bu ñu gisee ci réseaux sociaux yi ñoom dafa mel ni dañu leen di boddi naan ñoo ngi daw di dugg ci réew mi beneen bi tamit ñoo ngi wax ne Modou yi ku ci wopp ji rey maara day taali bitim réew lañ lay denc loolu tamit mu mel ni neexu leen yow yan dénkaan nga leen di jox wala yan xel nga leen di xelal. waaw d'abord dama leen marqué vraiment sama solidarité parce que dañuy ay jàmbaar ndax Sénégal bari na ay dëkk yoo xamante ne bii dafa bari ñu fa dëkk tukki Touba gi lim léegi ci la fu mel ne Louga ci la Dakar ko am na mais foofa dem fa day mel ni économie dëkk ba sax Modou ñoo ko yor. ñu dugal également ci réew mi noonu 1000 milliards affaire bi am na ñu stigmatiser leen donc loolu vraiment de lu betti de lu métti aussi parce que nit boo ko yoree mënoon ko lu ne bañaloo ko dara dem ba ak ndogal dal la mu mel ne ko lay daw loolu aussi vraiment neexut ci xol mais loolu lépp aussi nañ ko dugal rek ci tiitaay yi nga xam ne bi mbir mi amee ni ngi tiit nañ ko parce que xam nga moom ñu bari dafa am ñu tiit perdre seen sang-froid ba def ay erreur donc nañ ko dugal foofu rek dawal ci yërmande kenn bañ cee jàppal kenn dara. mais c'est sûr que lu métti la ci ñoom lu métti la te nag vraiment ñu leen marqué suñu solidarité mais bon te aussi yàlla suturaal nañu foofu aussi la nga xam ne moo fa rot ci ay bakkani sénégalais xaj na par rapport ak la fa faatu ci ay tubaab xaj na bëriwul noona waaye teewul mbir mu métti la moo xamante ne vraiment ñu ngi leen di marqué suñu solidarité di jaal ñi nga xam ne ñoo faatu am na ñu si bëri ay murid lañu ma am ñoo xam ne bi ñu faatu ñu naa ko parce que dañu waroon téléphoné ngir ñu dimbale leen ngir ñu indi koor yi booba sax décision bi gën a gudd am na ñoo xam naa leen donc muy lu métti vraiment di ñaan yàlla rek mu jeexal. d'accord mais sëñ bi sànq yaa ngi doon wax ci li nga xamante ni mooy bor bi nga xamante ni tey réewu Afrique yu bari ñoo ngi bëgg ñu annuler dette bi mais soo xoolee njiitu réewum Sénégal Macky Sall moom ñenn ñi sax daan nañ koy tuddee caricature ko mel ni moom mooy avocat bi bor yooyu ndax jàpp nga ne danañ ko baal réewu Afrique yi. bu ñu waxandoo ci genn kaddu te dëgër ci tubaab bi du ñu am pexe mais il faut nag ñëpp def ko seen combat. président du avocat bi mais c'est le leader. donc dafa jël leadership bi. moo njëkk a lancé idée bi mu ko lancé également am yeneen kilifa. waaw am yeneen kilifa yu jóg amplifié ko ay kilifa diine comme Pape bi wax na ci njiitul France wax na ci am na yeneen économistes yu mag yoo xam ne wax nañ ci am na yeneen président africain yoo xam ne également reprendre idée barki dem rek Ouattara wax na ci. donc disons que mi ngi def son chemin léegi nag li nga des moo di la société civile africaine ak ñun ñi nga xam ne ay citoyens africains lañu ñun ñëpp nag ñu jóg nag jàpp ci combat boobu xam ne bor bi lu ci bari c'est injuste parce que situation bi ñu dund tey ñu wax ko ak ñàkk wax lu ci bari suñu néew doole ñoom ñoo ñu ko teg léegi nag bu ñu demee nag ba lu mel ni am disons ñetti at bi sëpp la ci am solo moo di ñoom ñu def preuve de solidarité ñu xam ne bor bi kat fay nañ ko suñu doon ay intérêt rek moo ci des parce que boo dégg ñu wax toujours le service de la dette la ñuy wax ay intérêt rek ay intérêt dong la ñuy fay te du jeex mukk kon nag loolu dafa juste tey jii surtout la jeunesse africaine jóg taxaw def ko son combat au côté maintenant ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen njiit ñu xeex loolu
ba ñu effacer dette bi xam ne c'est une dette injuste boo xam ne dañ koo teg Afrique maintenir ñu ci état bi nga xam ne ci la ñu nekk loolu nag ñun ñoo mën a fippu mais nag il faut ñu fippu mais buñ ko defut également le combat est perdu d'avance. d'accord il faut ñu jóg. léegi Cheikh bi li nga xamante ni tey moom mooy woppi coronavirus ji tey gis nañ ne wopp ji bi mu ñëwee ñu bari nee nañ ay failles yu bari ci sunu réew mi feeñ na ci su côté éducation ndax fi àdduna toll tey éducation toll na foo xamante ni lu jëm ci université virtuelle yi am na nu ñu ko doon toppatooyee ak li nga xamante ni tey moo jëm ci bay loo xamante ni tey danañ am lu ñu soxla duñ ko jëgaane fenn ci mbiru dundin sunu mbiru faju tamit gis nañ ne structure sanitaire yi gis nañ ne bëri na tamit manqué na ay jumtukaay yu baree bari lan nga jàpp ne mën nañ koo jàngatee ci sunu réew bu jàngoro ji weesoo. non liñ ci jàngatee loolu ci biir jàngoro ji lañ koy tàmbalee. moo di ne choc la traumatisme la mais également opportunité la pour ñu defaraat suñu jànguwaay wala ñu soppi orientation bi opportunité la aussi pour ñu defaraat suñu ay kër docteur opportunité la aussi pour li nga xamante ne bi dañ koy jëfandikoo ci wàllu ñam. ñu koy defaral suñu bopp kon opportunité la ngir ñu am suñu autonomie ngir ñu moom suñu bopp ndax gis nañu ne tey jii bi nga xamante ne bii jàngoro ji déclaré ci àdduna ñëpp dañoo tëj seen frontière kenn moo dem kenn mënut a dem kenn mënut a ñëw même ñi nga xam ne ñu doon jaay ay garab mooy ay médicaments sax nee nañu kat léegi dutuñu leen ko mën a jaay parce que ñun kon également opportunité la pour que ñun ñu taxaw suñu usines yoo xam ne médicaments yi nga xamante ne bii ñun nañ koy aajowoo ñu ko fi defaral suñu bopp. kon jàngoro ji ci côté boobu lu baax la te loolu buñ ci taxawee ak fulla ak fayda bu ci yàlla àndee mën nañ ko defal suñu bopp te foog naa ne fa la ñu jëm ñu réorienter également les investissements te déjà président commencé na ko parce que moom jël na 64 milliards dinañ ko def ci wàllu santé bi tey jii xale yi am na ñoo xam ne ñu ngi kon ni ñoom seen i cours di ko def ci def ci internet te am na école yoo xam ne ba léegi ñoom ñu ngi jox seen i cours def seen examen def seen lépp. mais bariwul ci réew mi te foog naa ne balaa mbir may jeex foofu la ñu jëm. kon mën naa ne tawat ji am na opportunité yoo xam ne daf ko présenté te buñ ci jógee incha allah la nga xam ne moo amoon démb duutu amaat ëllëg ndax lii dañ cee jànge lu bari ndax tawat ji ñëw na ñëpp daw nañ bàyyi ñu suñu bopp kon nag bu ñu bàyyi suñu bopp nag suñu bopp boobu ñu bàyyi nag nañ ko jël en main nag. defar ko. waaw Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma fan yi ñu génn imam ak ulema yu Sénégal dañoo def conférence de presse di sàkk couvre-feu bi ñu andi ko ba 21h mu jeex 4h ba pare tamit waa ONG Jamra doon sàkk ñu ubbi jumaa yi ci li nga xam ne mooy koor gi lan moo ci sa gis-gis. non kooku moom man taalibe laa man lépp lu ñu ci wàllu diine moom man sama wàllu bopp sama gis-gis mooy topp ci ndigal xalifa général des mourides waaye amul ma ci sakk amul ma ci wax amul ma ci def. d'accord loolu daal moom sëñ bi laa ci déglu lu sëñ bi wax rek loolu laa wax. d'accord léegi Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma fi nga xamante ni nag moom mooy Touba dañoo gis ne état d'urgence bi ñu ko teree transport interurbain bi région ak région gisoon nañ ne ñu bari ñoo ngi leen doon jox autorisation ñuy dugg Touba ak génn te boobee jàngoro ji boobu mën nañ ne jeexoon na Touba dalatu fa woon kenn bu passé ñuy tëdd ci lal hôpitaux yi ndax yow yëgoon nga information que ne trafic bi ma ngi doon am ak ndax tamit defoon nga ci alerte en tant que kilifa diine. non loolu dégg naa ko loolu moom c'est disons de notre service public ñëpp ko dégg mais passage aussi lañ ko annulé ministre bi dafa jël ses responsabilités tey ji autorisation yi ministre bi moom moo koy signé bu dul autorisation boo xam ne dafa jëm ci wàllu santé maanaam koo xam ne malade boo xam ne dafa feebar ñu war ko évacuer wala malade boo xam ne daan jël ay rendez-vous périodiquement war a dem rendez-vous bu dul loolu rek bu dee autorisation nii rek ministre bi moo koy signé bopp kon foog naa ne yooyu ay dysfonctionnement la yoo xamante ne bii amoon na au début rapidement corrigé nañ ko ndax aussi nañu xam ne dañu nekk gestion de crise boo nekkee gestion de crise nag day am ñoo xam ne ci départ bi mën na la échapper mais li am solo rek mooy nga gaaw a rattraper ko loo ci xam mais donc loolu moom ça a été corrigé très rapidement comme ñi nga xam ne aussi dañ doon fraude di jël oto yi sans autorisation di aw ci yoonu suuf bi wala ñuy aw ci des voies détournées tappale ba dugg biir Ndakaaru loolu aussi bañ ko yëgee immédiatement disposition yi nga xam ne moom la ci fatt doori war a jël nañ ko ci ba fi ñu toll nii du mën a jeex na tàkk de ndax fraude moom xañ na mën a su ko tere ci àdduna si nga waxtu mais nga waxtu ñu ngi koy tere waaye jàpp naa ne wàññeeku na bu baax a baax mais situation bi ñu dund nii mais loolu moo ñu ko indi la parce que jàngoro jeexoon na ci dëkk toog nañ fi lu ma 10 jours yoo xamante ne bi benn cas amu fi ñu jékki-jékki ay dellu si waat donc ñooñu doon dem ak dikk
ñoo ko fi indiwaat parce que malheureusement mooy li ñu doon bañ moo tax encore une fois rek nañu respecté li nga xam ne moom la kilifa yi digle buñ ko defee rek sunu borom mën nañu suturaal parce que terewuñ kenn ngir bu naxatal la terewuñ kenn ngir sonal la terewuñ kenn ngir soxate la dañ koy def yow mi ngi tere d'abord yow lañ bëgg a aar yow ci wàllu bopp parce que boo jëlee bu fekkee da nga jël oto di ko transporter jël ci 4 personnes yoo xam ne yow xamoo ci kenn ñoo xam ne bokkuñu fu ñu jógee nga bokk ak ñoom oto bi aj verre yi taal climatiseur bi xam nga jóge fii daw ba Ndakaaru di ñëwaat defaat la même chose di ko def tous les jours mais boo ko defee un moment yow ci wàllu bopp yow tu es en danger kon bu ñu la ko teree maam sa yow ci sa wàllu bopp yow la ñu bëgg a sàmm yow la ñu bëgg a aar sa kaaraange kon nit ñi nañ ko gisee noonu mais defuñ ko ngir sonal kenn ñu xam ne lii nag suñu kaw la dal ci ñun ñëpp kenn ku nekk boo doon am ñeent tey ji benn nga am ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo waaye dañu muñ te xam ne nattu ci kaw jullit la ko suñu borom di teg bu ko tegee boo ko muñee rek incha allah bu mu jeex te bu jeexee doo ci ñaaw. waaw mais Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma Touba jamono ji gis nañ ne cas communautaire yi bëri na trop ba xaw a jaaxal sax waa Kër Docteur jamono ji Touba tamit ñu bëri ñoo ngi wax ne mbir mi mën naa ëppi loxo ndax yow njort nga ne du law. li ñu ñaan muy bañ a law te dana ci taxaw ngir mu bañ a law ndax lépp loo xam ne moom war nañ ko ca def parce que déjà sensibilisation bi reprendre nañ ko. reprendre nañ ko ñu ngi commencé waxaat ñu ngi wax nit ñi aussi commencé nañ tiit parce que boo dee wax gëwuma ko. ba ci yàgg benn waaye boo xam ne yàgg moom yéen benn boutique mu dal ko xam nga foofu moom gëwuma ko amatu fa. mais Touba gëm nañ ko jamono ji gëm nañ ko laa Touba fi mu ne nii gëm nañ ko. bari na fi ñu ko gëm mais xam ñëpp dañu gëm yàlla sax ñëpp gëmuñu ko à 100% du dëgg. mais est-ce que yow mais ñu ci ëpp fi ñu doon nii koo ci dee mën a gëwuma ko rek nekk ñu dem Daaru Manaan du la topp dañuy wax rek wala nit gëmuma ko nekk ñu dem Daaru Manaan seeti malade yi. danaa dem sëñ bi kay nag demal te bàyyi ma fii. mais Touba mais sëñ bi est-ce que Touba nu ñuy takk masque fi mu ne nii. si ci nga takk masque yi am na ñuy takk masque mais est-ce que masque yi ñu takk baax na parce que gis naa masque yi ñu ko jaay ci mbedd mi kooku aussi danger la am na ñoo xam ne ñu essayé masque yi di ko delloo loolu aussi nañ ko moytu masque bi waru ko laal ak sa loxo ci fiy dugg sa nopp foofu nga war a jàpp loolu lépp aussi pédagogie boo xam ne dañ ko war a defal nit ñi parce que même masque yooyu rek mën naa dem ba ñu jëyee xam nga li ma la wax. takk masque bi xëy takk ko ba jant bi so fanaan ko xëyaat takkaat ko ba jant bi so loolu aussi taxul masque boo ko takkee ñetti waxtu ba juróom-benn waxtu selon masque bi ni mel da nga ko war a changer daal di jël beneen am na yoo xam ne waras na ko mën a xooj ci am ndox eau de Javel wala saabu am na ci yoo xam ne mën na su ko donc war a sànniwaat am na ñoo xam ne mën ngaa sànni masque sax ñu for ko takkaat ko. donc masque yi moom nit ñi ngi koy takk mais nag aussi ni leen jàggal ni nga xam ne noonu lañ ko war a takkee ñu wax ne ñu aussi yan type de masque moo baax loolu aussi ñu koy def parce que foog naa ne am na des masques normalisés yoo xamante ne bii génn nañ ko jox nañ ko tailleur yi pour ñu defar ko ñu jaay ko nii si njëg goo xam ne njëg yomb lay doon. mais Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma yow en tant que ministre conseiller en tant que kilifa diine ndax yow yaa ngi def ay sensibilisation Touba. si man maa ko njëkk a def sensibilisation maa ngi si maa njëkk a sol sama masque sol samay gants dem taxu fii ci wetu jumaa ji ci buntu kër Sëñ Tuubaa di wax ak nit ñi di séddale ay gel séddale ay saabu séddale ay eau de Javel kooku sama responsabilité la dem joxe lu bare ci daara yi dem ci orphelinat bi joxe fa. kër yi ma daan fi yëpp aussi fenn fu nekk aussi lépp loo mën jox naa leen ko képp ku ma sollicité loo mën doon aussi jox naa la ko def ci ay émission wax ci bu dul benn du ñaar li may wax yow nii lépp aussi ci cadre boobu la dugg donc kooku suñu responsabilité la li ci des aussi nag moo di lépp lu ñu mën a jàppale ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo jiite xeex bi muy waa Kër Docteur yi ci ay xalaat ci ay en tout cas voilà ci ak di leen jàppale également ci ngir ñu mën a am li ñu bëgg loolu aussi ñu koy def loolu mu suñu diggante ak ñoom lay doon. waaw ñu ngi ci. gis nañ xalif général des Mourides wax ci taalibe yi nga xamante ni jamono ji mënatuñoo génn ndax yow lan mooy tax ak jubluwaay bi ngay dem ci daara yi di leen yóbbul reer wala ay xéewal. non parce que daara yi mënatuñoo génn xam nga daara ñoom ñoo njëkk confiné ñëpp. ñu doon benn xale yalwaanatu xaw ma yaa ngi ko seetlu wala déet. waaw ci Touba. xale yalwaanatu ñu comme yalwaanatu ñu nag léegi ñu ne kat nañ leen fekk fañ toog jox leen la nga xam ne moom lañ wuti ci mbedd mi. loolu dañ ko def ngir ñu gën a mën a toog loolu lañ ci jublu ngir gën leen a aar te xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo jóg dem wuti dépense. xale bu ndaw bi toog ci daara ji ak seen daara bi ko jàngal moom mënut a génn wuti dépense. kon bu ñu ko fekkul fa mu nekk rek dana métti ci moom. waaw te loolu aussi xalifa général des Mourides conforte na ci parce que gis nga ndigal li mu joxe
daal ne maa ngi digal mbooleem mbokki jullit yëpp ñu dimbali daara yi képp kuy demee daara na nga ko dimbali. kon day mel ne ñooñu ñoo gën a sonn. kon man loolu ma et puis xam nga aussi dëkk bi moom dëkk bi 1,5 million kenn nit mënut a dimbali ñëpp kon li am solo rek mooy nga am cible bu na nga jëm ci impact bu ñëpp defee noonu rek foog naa ne dina am njëriñ mais sinon li ngay def dafay tasaaroo te du feeñ. waaw mais ministre conseiller Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma gis nañ ne fës nga lool ci mbirum sensibilisation gi fës nga lool ci mbirum dimbale askan bi Touba tamit ñu bari ñoo ngi génn waaye mbir mi amul daray politique yuñ si rax. politique ci ban côté. fës bi génn fii joxe fii. woo presse bi waaw. wala Touba ni ñu koy defee ak ci même budul Touba même budul Touba ci yeneen régions yi aussi gis nañ ko ñu baree bari di génn. non en tout cas fii de amu fii vraiment fii amu fii sëñ bi dafa wax ñëpp jóg man sa wàllu bopp pour éviter loolu li may def nii daara yi étudiants yi laa ko jox étudiants yi mooy étudiants ayet yooyu ñoom laa ko jox ñoom ñoo ko yóbbu benn politicien du ci ànd la ma doon njëkk a def itam waa conseil communal laa ko doon defal nga xam ne c'est la jeunesse c'est toute la jeunesse de Touba. bu de jeunesse benn parti politique pour éviter rek coow yu mel noonu laa ci jublu woon. d'accord li may def nii aussi étudiants yi ñoo ma ko yóbbul. nga xam ne même ñi ma gën a jekk ci wàllu politique sax ñoom lañuy jekki-jekki rek gis étudiants yi publié danañ barab sangam loolu amu ci parce que jàngoro gi dafa doy waar donc fi mu toll nii maanaam yooyu considération c'est secondaire fi mu toll nii maam li war a fi naan bala ngay naam ne fa kenn ku nekk maam rawale sa bakkan nga tal. bala ngay wax leneen. mais sëñ bi yow ci mairie bi nga nekk mairie Touba. waaw lan ngeen def mairie bi yéen lan ngeen def. génne ci ndimbal bon man a fekkuma ko woon doomu woon. mais mairie bi def na dara wala deful dara. doomu woon woo nañ ma. convoqué nañ ma jot naa convocation bàyyi nañu message téléphone woo nañ ma téléphone mais vraiment amu ci benn réunion boo xam ne aussi dem naa ci nag. te man maa préféré aussi bañ caa dem nag. lu tax. dara c'est personnel bëgg mu mën a dem daal. d'accord jërë ngeen jëf mbokk yéen a ngi déglu rajo Rewmi FM seen émission pencum réew mi muy am samedi bu jot bu 15h jotee jàpp 16h tey ñu invité Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseiller sëriñ bi Touba cas communautaire yi bëri na ñu bëri amee fi jàngoro ji marché bi nga xamante ni tey moo ëpp Touba di marché Ocass ak yeneen marché ñu tëj ko loolu yow lan moo ci sa xalaat ndax du indi gàllankoor si ñu bëree bëri ci. nit ñi fa doon xëy. non farata la dafay farata parce que xam nga marché boo seetloo ca gannaaw war na mat 1 mois le 26 ba le passé demoon nañ fa bale ko boobu man la woon maa fa demoon maire Touba àndoon na ci UCG àndoon na ci ak Touba ci kanam àndoon na ci ak les délégués de quartier ak l'association des commerçants industriels du Sénégal ACIS donc ñun ñii ñoo booloo suñu doole dem. raxas marché bi ba mu set bale ko ba mu set Touba ci kanam également jënd produit jox ko service d'hygiène pompé ko loolu defoon nañ ko il y a 1 mois bañ koy def itam commerçant yi vraiment àndoon nañ ca parce que dañ accepté woon tëj benn alxames boo xam ne tëj wuñu woon seen place aussi ñoom ñoo ko baleelu seen bopp loolu defoon nañ ko ci aju bi ñun ñu dem def opération guddi aju bi jàpp samedi ñu pompé ko mais bu ñu xoolee tey jii ci 16 cas communautaires yi nga xam ne moo fi feeñ ci fan yi lu ci ëpp te marché ba la jógee directement wala mu jógee fa indirectement ndax dañu doon ay nit ñoo xam dañuy jëflante ak waa marché ba yor ay place feneen donc ñoo ngi lay dal kon nag responsabilité également autorités sanitaires yi moo nekkoon ñu wax kilifa yi ne leen marché bi nañu ko tëj pomp ko defar ko soo ko tijjiwaat maanaam jël décision tëj marché bi carrément 2 fan yoo xam ne ñoo ko ci pompe buñ ko pompe ba 2 fan jàll ñu bàyyi ñi nga xam ne dañuy jaay ay lekk ak yu mënta ñàkk ñu tijji commencé waat seen liggéey ñi ki des ñëwaat 1 semaine après donc loolu mooy décision bi te métti na mais nag beneen décision jàpp naa ne mënutoon a gën bii décision parce que c'est une question de responsabilité parce que bu ñu demee ba ay bakkan nekk en jeu bu ñu demee ba ay nit di tawat bu ñu demee aussi ba comme neex ko ne nga ne ñeme naa waaye yow boo ñemee aussi mën ngaa wàll keneen koo xam ne moom ñemewul te kooku sañ naa aar boppam su boobaa nag duñu seet loo xamante ne bii dañ naan kat
lii métti na wala méttiwul mais dañuy def li nga xamante ne bii mooy li ñu war a def mooy li gën te marché bi kenn du fi def dara comme ci dëkk bi yëpp te dema bëgg sëriñ ba ndax dëkk bi daa am borom. lépp lañ njëkk sëñ bi wax ko sëñ bi jox li ndigal ñu soog ko tëj bu suñu doon bokk kenn ko tëj mais sëñ bi dafa am yërmande ci nit ñi moo sax moo insisté daal ne ko nañ bàyyi ñee jaay lekk ñu continuer di jaay seenum njaay loolu moo tax ñoom 3 fan rek lañ koy tëj le temps que ñu koy raxas mais ñi nga xamante ne bii vraiment koo xam ne nga jaay ay télévision wala da nga jaay ay lal wala da nga jaay ay meuble kooku wala ay yére te heure bi nga xam ne yoo xam ne kenn tëll jënd loolu nga xam ne même yow boo tëjee ba jant bi sax doo gis kenn donc kooku vraiment mën ngaa bàyyi nag ñi nga xam ne ñay jaay lekk ñu continuer di fa jaay parce que lekk aussi mënut a ñàkk loolu mu wut a taxaw. léegi décision bu baax la. décision bu baax la li nga xamante ni tamit moom mooy médecin chef bi dégg naa ko fan yële mu ne marché Ocass dañ ko war a tëj waaye tamit trafic bi diggante Touba ak Mbacké tamit dañ ko war a dakkal ndax tamit loolu jàpp nga ne trafic boobu mesure bu jaar yoon la. dafa war a dakk te am na ci loo xam ne les autorités locales de Mbacké ñoom ñoo ko war a def parce que Mbacké amutoon cas tey ji am na cas ñoom ñoo ko war a def parce que transport bi vecteur de transmission la buñ ko waxee moom la buñ ko waxul moom la c'est ça la vérité donc képp koo xam ne du xool lenn loo xam ne du farata da ngaa war a maanaam loolu da nga ko war a bàyyi waaye dugg fii oto rek ne maa ngi dem Mbacké ñëwaat fekk la nga fay dox mën naa xaar te diggante bi mën nga fee loru mën nga fee lore loolu vraiment mën naa ñàkk. loolu mën naa ñàkk donc dafa am loo xam ne aussi faw ñu tenir un langage de vérité parce que dañu nekk dans des moments critiques de vie ou de mort xam nga donc il faut ñu waxante dëgg waruñoo neexal nit ñi wala ñu topp lañ li nga xam ne moom la ñu bëgg il faut ñu wax leen dëgg bu ñu ko deful mais écoutez ñun fii ñu toog nii mais merci ñu toog fii c'est ça la vérité. foofu la situation bi toll. waaw mais sëñ bi leen leeral. bu ñu leen leeralee ba noppi jël décision yi nga xam ne mooy décision yi nga xam ne moom la ñu war a jël maintenant lépp ci yërmande nag ñu toftal ko ca. waaw mais Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma li nga xam ne moom lañ seetlu tamit ci Touba mooy journaliste bu bindee sax ne Touba am na 5 cas communautaires sax ñu gis ne ñoom dañuy jàpp ne dañ leen a bëgg a diaboliser wala dañ leen a bëgg a ŋàññi gis-gis boobu ci ñenn ñi lan nga jàpp ne moo ko waral. non li ko war a may dañu toll dans des moments de grande émotion. tey jii mën naa la wax de bu ñu wax en langage disons populaire dañuy wax ne tension yëpp a jóg foofu la ñu fi toll comprendre li ma la wax. te y a des titres provocateurs dafa am c'est la vérité. quand tu écris Touba Mbacké l'axe du mal. mais c'est quoi ça c'est la provocation. c'est ça la vérité. donc loolu mooy dëgg boo bindee Touba Mbacké l'axe du mal. su ko defee nga xam loolu la nga xamante ne bii moom la wund par le passé. ak ñi nga xam ne ñoom la ko George Bush daan wooye wala même lors des croisades dans l'histoire mais loolu quand même nekkul ci xol. kon expression bu yàgg la. mais oui bu yàgg la George Bush bi attaqué ay Iran yooyu noonu la tuddee woon axe du mal bi ñu attaqué ay Irak yu mel noonu yooyu la woon dans l'histoire aussi donc lors des croisades là on parle d'axe du mal donc c'est une expression historique donc extrêmement chargée donc loolu baat mel noonu boo ko jëfandikoo mais c'est normal li ñuy mer et puis gis nga xam nga yooyu dafa am lu muy jur gis nga bi ñu commencé bi fi tàmbali et puis boo xoolee toujours dafay maanaam waxtu yi wax yu mel noonu ak heure bi kaay di bari ak Touba dafay dend gis nga bi ñu commencé dafa tam la ñu stigmatiser disons Touba bi ñu ko stigmatiser waa Touba daal di bifu parce que nit ki boo ko stigmatiser disons tu perds son soutien doo ko mën a mobiliser ci dara day bàyyeeku est-ce que xam nga li ma la wax. xam naa bu comprendre donc loolu moo amoon au début am na ay wax yu fi am na ay wax yu amoon bëgguma ci déjà parce que jàpp naa ne weesu na gis nga temps ñu commencé waxaat yi aussi nit ñi daal di rebelle wu waat bu ñu rebelle à chaque fois bu nit ñi bu nit ñi rebelle woo rek cas yi day yokku parce que nit ñi ils cessent de collaborer. d'accord mais Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma ministre conseiller kon yow titre boobu noonu Touba Mbacké axe du mal bi nga ko liiree naqari woon na la. non man am naa niveau de compréhension boo xam ne permettre na ma ba li nga xam ne moom may naqari bariwul parce que sama passe-passe kenn mënu koo laal
parce que loo mën a wax ci kanam loo mën a wax ci loo mën a wax ci Touba ak feneen itam xam nga man loolu du wàññi dara rek sama pas-pas mais kooku niveau de compréhension la mais am na ñoo xam ne loolu ñu mënuñu koo muñ boo ko waxee tu les perds tout de suite et que immédiatement également dañuy jël seen xalima commencé la tontu commencé jëflante ak yow personnellement man li sama position moo di ne benn organe de presse wala benn journaliste mérité wut yoonu mu jóg di ko tontu man loolu mooy sama position personnelle am na ñoo ma bëgg dama xam ma ne hey man jàpp naa ne benn journaliste mérité wut ñun ñu dajaloo def réunion di wax ci moom il ne mérite pas moi ces gens-là je les traite par le mépris c'est ça ma position personnelle mais am na ñoo xam ne loolu nekkul seen position am na ñoo xam ne seen position mooy defante. jërëjëf donc voilà. jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma mbokk yéen a ngi déglu seen émission pencum réew mi émission bi sax li si des bëreetul sëñ bi koor gi ak li nga xamante ni tey mooy couvre-feu bi balay koor gi sax couvre-feu bi ndax Touba respecté nañ ko. ndax gis nañ ne fu mel ni Dakar fu mel ni ay Médina yooyu am na si ndaw ñu bari ñoo xam ne tegoon nañ leen loxo ndax yow Touba jàpp nga ne respecté nañ ko bu 20 heures jotee ñëpp dugg seen kër. non respecté nañ ko au début amoon na quelques incidents mais vraiment nit ñi respecté nañ ko parce que fii aussi ay nit ñu responsable ñoo fi dëkk ñu xam seen bopp fi doon ni 8 heures doo gis kenn ci mbedd yi ñëpp a ngi toog seen kër di waxtaan sauf ñi nga xam ne am nañ autorisation donc circuler mais sinon ñeneen ñëpp aussi ñi ngi toog seen kër bon ci tàmbali bi nag am na ñoo xam ne parce que am na ñoo xam ne xamuñ lan mooy couvre-feu ndax couvre-feu bi foog ñu jël en 1988 booba xale yi dox nii ñu si bari judduguñ wala booba en tout cas ay ndaw la ñoom pour comprendre mais fi mu toll foog naa ne nit ñi xam nañ ko comprendre nañ xam nañ également pour lu gën ci ñoom la nangu nañ ko taw nañ seen i kër bu ñu xëyee ndox la ñuy dox lépp te dox guddi bi sax nag dafa amul njariñ. d'accord waaw mais dañoo déglu président fan yi jàll président Macky Sall mu wax ne ci benn France 24 ak RFI wax na ko tamit Figaro mu ne cas yi am na nu muy yokkee Sénégal mën naa def confinement sans mu si yoxi loolu yow jàpp nga ne confinement Sénégal ak ni mu tëddee ndax bu ñu confiné woon nit ñi jafe-jafe du gën a am. na ñaan yàlla ba ñàgg foofu parce que lam wax na ne bu ko jaree daañu ko def mais na ñaan yàlla bañ ko jar nañu def ba bañ ko jar nag mooy yoon wi ñu nekk ñu continuer nekk benn d'abord di xeex jàngoro ji bu ñu ko defee rek foog naa duñu àgg foofa. mais tey jii président moom ci mbir mi ses principaux conseillers mooy ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur spécialistes yi ñooñu tey jii te foo dem ci àdduna si aussi ñooy joxe les bonnes informations aux décideurs ñooñu soog a xool xam loolu kat naka la koy mettre en application donc mais nañu ñaan yàlla daal ba ñu àgg foofa nañu loolu nag la ñu koy may mooy ñu continuer di fagaru. di ko xeex ni ñu koy xeexee bañ ko sabantal di moytu ak nag di ñaan yàlla sunu borom jël ko fi ci weer koor tedd wi nga xamante ne bii ñu ngi ciy dugg. mais jàpp nga ne du am benn gàllankoor ndax tey am na sénégalais yu bëree bëri fii ci Dakar benn reportage bu ma déglu ñu ne koor gi ak couvre-feu bi ak jamono joo xamante ni réew mi metti na ñu bëri yoruñu xaalis marché yi ñu bëri fi lañ doon liggéeyee loolu lépp ñu daal di koy tëj kooru ren gi ndax jafe-jafe yu jàppoo ne dina gën a tar wala ndax jàpp nga ne. dafay metti année blanche la. année blanche pour tout le monde da ngay xool état Sénégal tey jii li mu doon am boo xaajee ñeent benn xaaj bi la def ci mbas mi tey jii li nga xam ne doon na ko am ci ay recette maanaam imaginer tey ñaata lay perte ca loola kenn xamul nu mu toll tey ki ji ëpp lu mu perte mooy état bi kon kenn ku ne ñun ñëw aussi la même chose yow moom doon defar journal di ko jaay ñoo ko daan jënd duñ ko jënd ka doon transporté ñi ci daa duggutuñ ca karoon jaay également ñi daa jëndatuñu kon ci ñëpp la metti ca kaw ba ci suuf même sëriñ si sax mën ngaa wax ne daayira yi siyaaretuñ parce que fi na li mbooloo yi dajeetuñu donc man naa la wax ne amul benn couche population boo xamante ne bii mbir mi épargné la dafa ñëw dalandoo ci sunu kaw xëy na sax loolu moo sabab solidarité bi nga xam ne am nañ ko ci suñu biir ba yàlla sabab ñu mën ko dékkoo ni ñu koy dékkoo mais même tey jii ku ñu permettroon ngay tijji di jaay itam mën ngaa xëy ba ngant bisoo doo gis ku leen na sëñ bi ñaata c'est ça la réalité donc loolu mooy li nekk
kon nag te bala ngay naan ne fa da ngay xool ki nga xam ne neloon na ci yàlla ko yàlla yërëm bëgg dem ñu ne dafa amoon contact ak ku mu dal xañ na ñu woo ko 2 fois enquête ko mu ne man gisuma ko fekk gisoon na ko gisoon borom lor ko loolu aussi xam nga baaxul du dëgg. yu mel noonu lañ war a éviter kon ñun ñëpp rek nañu moytu ñaan yàlla bu jàngoro ji jeex fekk ñu fi ñu nekk en bonne santé dara bañ ñoo jot ñu mën a disons dafa waat li nga xamante ne bii ñàkkoon nañ ko xam ne natt la te natt boo ko muñee bu reprendre yëf yi dafay gën a neex yëf yi dafay gën a baax xew yi dafay gën a bari. waaye nag ku ci sàggan ba dara dal la ci te yéenewuñ ko kenn su boobaa foog naa la nga ko doon dabu du ko jar daa mel ni ku taxaw am néegam di lakk mais boo ko téewu day daw dugg ci biir néeg ba. am na fi képp ku sam néeg lakk dañ la téye parce que bu da ngay daw dugg ci biir néeg foog ne am na parce que am nga lu cher lu fa nekk loo xam ne da ngay jàpp ne mënoo ko ñàkk sauver mais boo fa duggee boo ma ci lakk nga ngay des. kon ñu lay téyewuñ la ngir sa alal lakk dañ lay téye ngir sowee sa bakkan xam ne lii yow yaa ko liggéey yoon te boo dundee da nga koy liggéeyaat. d'accord ñu dara parce que adduna mi ngi suñu kanam lañ ñaan yàlla rek nekk. tey la priorité. c'est la santé. c'est la santé loolu il faut ñu xam ko demal tey ci réew tubaab yi yow ndaw nga yaa ngi suivre li xew au plan sportif ana Jeux olympiques yi dañ ko tuxal. Ligue des champions c'est combien de milliards d'euros. Coupe d'Europe bi. C'est combien de milliards d'euros? Les championnats, c'est combien de milliards d'euros? Écoutez, voilà. léegi Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseil lan ngay tàggoo ak yan kàddu moom ngay ñaax askan wi nga xamante ni tey ñoo nekk Touba te ñu gis ne cas yi xaw na faa bëri lu jëm ci wàllum fas yéene wàccoo ak li nga xamante ni moom la waa Kër Docteur wax. waaw damay masawu mbooleem Sénégal gépp ci li nga xam ne dal na ci suñ kaw te li ma wax léegi ci ñun ñëpp la dalandoo. di ñaan yàlla rek mu jeexal ko di ñaax aussi nit ñi ñu dollee fagaru di ñaan nit ñi ñu gën a moytu di ñaan nit ñi aussi xam naa ñi ngi doon muñ lu bare bari waaye rek nañ ko yokk ndax inna Allaha ma'a saabiriin di ñaan nit ñi rek dina xamal ne décision yi nga xamante ne bii kilifa yi ñu ngi koy jël moo xam suñu kilifa diine la moo xam ñi jiite réew mi lépp jubluwuñ ci lenn lu dul rek nit ñi mucc. ndax tey jii loolu dong mooy li nga xam ne mooy li ñun ñëpp teg suñ kanam mooy fexe ba nit ñi mucc bu nit ñi muccee ba noppi nag ci la ñuy soog a seet alal ji ak koom mi naka lañ koy muccalee ndax loolu moom ne wax léegi ku dund ñàkk ko dara lépp lu ci waaye ñàkk bu mbir mi jàllee incha allahu rabbi da nga ko amaat di sant nag ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci mbir mi ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp ñu ci jiitu moo suñu kilifa diine yi ci sensibilisation bi ñuy def ak ni ñu accompagner talibé yi ak ni nga xam ne noonu la ñu nekk ci seen wet ak ni ñu leen dëfale ak ñaan yi nga xam ne ñu ngi ko ñaan réew mi di sant aussi le président de la République ci décision courageuse yi nga xam ne aussi jël na ko dans un contexte extrêmement difficile di sant également toute l'opposition réunie ci li nga xam ne également noonu lañ ko wujjoo noonu lañ ko jàppe ak aussi noonu lañ ko mayee jàmm bàyyi ko mu déroulé c'est important aussi parce que moom nañ ko sonal te buñ ko sonaloon yëf yi dafay gën a sooxe yéen la presse également vous jouez un rôle extrêmement important yéen ñëpp toute la presse di leen sant di ñaax ñenn ñi rek ñu moytu yenn tiis yi nga xamante ne bii dafay sappe disons l'unité bi nga xam ne tey moom la ñu am pour xeex mbas mi te ndax tey jii ñun ñëpp ñoo bokk camp bu ñu nekk mooy camp wu sauver li nga xamante ne bii mooy nit ñi ci mbas bi nga xam ne dal na suñu kaw kon bu kenn stigmatiser kenn bu kenn dépassé kenn bu kenn wax kenn baat boo xam ne mën naa yee finn wala mu yëkkati finn wala mu indi ay tontonte yoo xamante ne bii day tax ba ñu fàtte li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg bu ñu defee loolu rek sunu borom mën nañoo dimbali di ñaan yàlla mu aar Sénégal di ñaan yàlla mu aar. jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseil moom la ñu invité woon tey seen émission pencum réew mi ci rajo Rewmi FM muy am samedi bu jot bu 15h jotee jàpp 16h ngeen di sànd ak Abdou Khadre Seck ñu leen di jox dig daje samedi bi di ñëw jërë ngeen jëf.